ci sa jëmm ji rek waaw bismillahi rahmaani rahim ak Cheikh Khadim wa rahmatullahi bismillah ndabul ku baax lañ la tibal sa njëkki jóg moo la saxal moo tax nga dëggu tey jubal aw ci ndigal te jëm kanam ndabul ku baax lañ la tibal sa njëkki jóg moo la saxal moo tax nga dëggu tey jubal aw ci ndigal te jëm kanam loo sex mu sax sukkar fi yow kër ma nubbee di kër gu ñaw lu man di xew yéen lañu naw ci diine ak ñu am ngërëm loo sex mu sax sukkar fi yow kër ma nubbee di kër gu ñaw lu man di xew yéen lañu naw ci diine ak ñu am ngërëm Seex Bamba mbër ma sopp leen maam Cerno Faati tànn leen ganee fa àdduna ak ñeneen ngeen di sëriñ yu am ngërëm manit ma jóg di leen wayal ngir wuta baax tax na ma jël saaxali maa ngi nii ma fal ngir mu saxal fii lii ma gëm ñii yàlla buur sopp na leen yónneen bayit wóolu na leen moo tax murit bi dénk leen ay cummikaay yooma sa am xel yi nu am duutuma gis tafun ma woo duma fa rus ndax Moustapha ma ngeen di rus ak sëñ Basiiru laa fa xam matar nu mbéeg ku santu Jóob tax nañ ba diine lépp jub moo tax ku leen di jéem a yàpp ak ñàkk xam la buñ ko jam di jaamu yàlla aw ndigal dëggal te jub te duñ la jël moo tax ñu am barke asal luñ mata wut mu am xorom luñ wuta am mu am xorom xamun lu bon te duñ ko wax ba tax na bon daw seenu gox noo mën a tol kenn du la nax ñoo mata am tey wuta xam am nañu xam-xam te dëgër ba noppi jub ñi me kurus moo tax ba yàlla ñoom la rus te lii mu wax du ay naram te sang yey juddoo ca ñoom xawma ku bon kenn ci ñoom yitte juree ca seen borom gënal na leen lu defi koom alhamdu may sant borom bi tax ma am xel mi ma am teg ci di way luñ mën a xam ci sang yi aw ndigalam tey sàkku barke ak ngërëm ci sangi kokki yéen gërëm jub bañ a dëng am xorom te làqi barke làqi ndam te am ndimbal te gudd fan wér kéng am kartanu ngëm te am li gën tey wut a xam ba noppi xam lay mat a xam amin bi jaahi say xinaa lu gën ci réew mi yaa ko am luñ mën a ñàkk nañ la am yàlla nag ñu waaw doy nga nu yàlla na nga ñu am saa yéene tey jëm na ci ñoom saa xeli may raf di ko ñam moo tax ma jug ni naa ko jëm waaye du xam-xam bu ma am jéggulu naa ko sant Jóob lu dëng man la maa ngi tuub way bi ma way mel ni ku lépp te tut na lool ci ñi ma xam jërëjëf segalaa na Isa beneen baa ngi bismillah maa ngi kii de waykat la arsingo Cheikh Moustapha nuru baayam ci doxin ci lu wér lewet talaa biir te xam ak dëgg ak di ko wax Cheikh Moustapha nuru baayam ci doxin ci lu wér lewet talaa biir te xam ak dëgg ak di ko wax du jay ña fay ñëw du wax lool kenn xem ne ko ca talum la wax boo ko gëstoo xam ni nekk na ca talum la koose nga aw yoon woowa doo caloru te nag du koose te ñaanul lépp day defaru xam nay teraanga sa gan yaa ngi te kenn du ci mer day belli tey bëgg la tey waxtaane yàlla bu wér léeg-léeg mu tàbbi ci biir compal la jox la lu wér ngay def di gis di ko wax muy sant muy gën a bir léeg-léeg mu naa wuti leen ngir baax gu rëy tagore léeg-léeg mu jël jox la lii ngay wut nga far di ko wër ab sang day wàcce boppam ngir di yëkkati nit te fekk moo gën ka muy baaxal te gën ko di nit ab sang day nite ndax mbir yëpp mi ngi ci nite boo nitewul yàqal ñii la wër te nite nit nag nitee tax ñu naa kii nit la ak dafa mat loo man di xam tanga dib dof yàqu weesagu ca xam naa ni Cheikh Moustapha ngay roy ci nit ga bu wér moo tax ku sellit ta xol bay gis mu jóg di la wër dundal na paataar ca suuf say belli tey defaru ngir alxuraan lañu fay yaatal ak ay sikaru moo tax nga si gil sa baay yàlla na nga ko donn bi wér mbóot yaag melom wamu làmboo lépp na nga ko nuru te gudd fan wér te am barkee ko yiw wula wër njaboot gi mucc te am jàmm nañ la nuru man tënk naa wayu ñaan ñun ñëpp jub defaru ci barke Sayyidunal Muxtaaru mi defaru amiin am gaaw way yàlla la jara di defal bu def